waaw tey moom ku la fi gis kenn du ne lu tax ndax ñëw nga sa kër yow it aussi jërëjëf. sa robe lan la sañse nga waaw gis nga xam nga rek mbay si moo ñu ko jaral ndax koo xam ne tey Papa Thione bu ma wayalee ci baatam balaa moo sangoo suuf Papa Thione man la mujjee wayal mbay si Ndiaye taal otom dem ba kër Papa Thione ne ko sa doom ji de day anniversaire mama ki ne ko dangay way mu ne kon guddi laa koy way mbay si ne ma sa papa ne nañ dem ba suba nee na tey si guddi la koy way kon Ndiaye jaata dama koy waxal jikkoom nit ku nekk sa jikko rek lañ lay waxal ji na ma teraanga su ma ñëwee nag si plat kii wu Wally Seck concert am wala dara mbay si Ndiaye may xool ne ko doomu Papa Thione a ngi ne ba ci 31 bii passé yéegal ma jox ma micro sëqatal ma nag su ma aayee nii sax si taasu nii sax di taasu ngéwal léegi mbay si Ndiaye tax moom aram mi xam na ci dara ak Fallou Benjamin son bi nga xam ne toog nañu 2 ans gisuñu Oumou Sow mu génn dara ñu naan daa bàyyi wala bàyyiwul mbay see ma na toogal ba ma pare moo ma dëj ci ban bi ne ma toogal umu xewiwul de umu màggetul umu ñàkkul kàttan maître chorégraphe la tey la gën a mën li muy def xeeb ko du yomb doyadil ko du yomb ndax macha allah ñoom faramaare ni buñ ma gisee fa ma coon teg ak mama Kiné Diouf fi ma teg dañ ma fay teg ñoom fu ñu fekkee sax ku may doyadil wala ku may def ay yëf ñoom dañuy simmeeku xeex maar Yacine may sa biige mi ma fekk mu wàcc escalier ba keroog ca 31 4 heures du matin téye bopp bi tëdd ne ma wuy sama ndey ma ne ko amul solo mu ne ma fekk ma suba bopp kon maar Yacine kooku teg na ma place mbay si dañ lay wax rek sa jikko yaay jaata fi nga ma teg fonk nga ma teg nga ma place nit ki iñaan du gërëm soxor du gërëm tey boo gisee dama guddee parce que dama amoon plateau maag Ngoy Mbay mi 7TV Oumou Show ñu invité Ami Collé Dieng mu ne ma lu mu guddi ma ne ko lu mu guddi nañu dem si mbay si yaayam sax bu ma gisoon wala aram gis ma doy na ndax princesse tey jii mi nekk Italie sama digganteeg moom kóllëre bu yàgg la kon man ba may ànd ak Thione boobu kenn ñemewul woon ne maay doomi Thione boobu bér si xew na leneen xew ñëpp di dem ma fidèle rek la Omar Pène wax fidélité Papa Thione du jël kenn di ko doomoo wala mu ne kii mooy sama doom keroog ba muy ñëw la 14 mars mbay si mi gis na moom ak Wally dañoo jiitloo mu way ba pare Wally ñëw way kon Wally si boppam xam na fi ma baayam teg Marie Yacine may sa biige daf ma fonk ba ci carrière musicale am man la mujjee wayal mi ngi ci mbay si kon nit ku nekk rek bés bu nekk bés day xaar kii juddoom ak ni mu toll rek lañ ko waxal tey ndax man je suis une personne boo xam ne xëy na mun naa am lu ma metti wax ko mu jeex ci sama xol mais du ma ko tëddaale ndax su ma ko tëddaalee du ma nelaw man dama koy wax bu jeexee jeex na parce que tey jii ñi bokk teen bi rek ñoo mën a naan ci teen bi waaw ñooy laxasoo tam ci teen bi ndax nag liñ naan sa nawle mooy sa gaynde ak li ñu ne ku fonk ku gis sa nawle te fonkoo ko nga gis ku la gën fuuf te fonki nawleem kon man yéenay sama nawle bu ma doon am borom kër sax tey maar Yacine may sa biige tey damay am kóllëre ba am kóllëre ak moom ci ak ndax ajuma bi armeelam incha allah laa war a dem ndax sa këtal nañ ma nag te tak foog ma dem ci armeelam toog wax ak moom ak sama yaay Kiné Diouf sa xëttal nañ ma de te warul mën a ne mu mel ni métit bi nga doon warul mën a ne de mu mel ni métit gi nga amee keroog moom nga continuer ñun di staff am mu mel ni métit bi nga doon warul mën a ne de mu mel ni métit gi nga amee keroog moom nga continuer ñun di am staff lañ bokk ci biir staff bi fa Momy Seck doon représenté Wally ñun foofu lañ bokk bu ñu ñëwee waruñu xool gës waruñu xool ku ñu ne jàkk rek war nga ne Wally umukat wala kii wala lii dañuy wax tey bésu wax la fii ku sàllar ñi ko si man rek wala nga wax ci man xëy na sa cofeel ci man moo tax nga may défendre ci kii mais doo ko jëmale ci diggante Mbaye Sy Ndiaye ak Oumou Sow ci leneen nga koy jëm te leneen loolu maanaam ñoo bokk suñu teen bokk génération gis sa gaynde mu nekk gis sa mbokk bi nga xam ne moom nga bokkal liggéey bi te yàgg ak moom ci génération bi sax booy seet yaa ko ci mag waaye yow bu ñëwee foofu yaay buntam bu ma gisul Mbaye Sy Ndiaye daf ma féetee droite ca cat ba ndax daaw ba mu ma féetee droite yégal na ma foofu waaye fa mu nekk aram xam na ne sori na kon tey jii yow dama ñëw rek seedeel la li nga xam ne moom nga ma ji Mbaye Sy soo ma ji woon leneen barki borom Touba kenn du ma fi gis waaye damaa bokk ci yéen ci seen deret laa bu ngeen ma sàndee seen deret su ngeen man dama triché wul ci yéen bu ma naree triché si yéen yàlla na ma yàlla rek su ma doon am mburum kër sa xalaatuma sama baay jee defee ko la mu waxante woon ak Thione Seck balaa muy dem diggu kër Kiné Diouf wala seen digg kër gi lañ koy defee xanaa leer na te yal na ko yàlla mottali yaay triché wu ma mu mel ni victimisé wu bi nga xam ne moom la ñu wax ne yaa ngi nekk di ko def mel ni loolu moo la métti tey ba nga waxee xol waaw parce que dama xam ne ba may topp Papa Thione nekk xale bu ndaw topp ko Youssou Ndour moo teg orchestre ngénte ma Youssou Ndour bàyyi la ci biir bàyyi ci amitié
da daan wax Mbaye Gueye Faye da ko ne bu jógee ni Papa Thione mooy baayam waaye Papa Thione baayu jitleem la dëgg dafay feeñ tey ren dañu ne saabu dafa war a fóot boppam moom moo ko way moom Youssou kon dañ koy leeral moom baay la ci biir baayam bu ma neexee daagu podiumam te coow du jib bu ma neexee waaye fidélité dafa garaaw koo xam ne moo teg orchestre ngénte la étoile de Dakar sow sa boor di sa baay muy manager bi Ngoné Ndour sama anniversaire gis ngeen ko 14 mars mi ngi woon Sorano kii Ndour tamit mi ngi fa woon Abi Ndour ñoom i samay bàjjen lañu ma ñëw fii am fi bàjjen Faramareen yaayu Mbaye si mii toog dëgg du rombi nokk te xadi sekk te fàtte kiiwu fi xaju fi bàjjen xadi sekk moom la ñuy xoolee Mama Kine Diouf moom la ñuy xoolee Papa Thione moom la ñuy xoolee moom i dandi géey mooy suñu bàjjen mooy suñu lépp kii ku ko fonk rek ñu fonk la ku ko fonk lit yàq nga ko parce que nag nañ delloo buum ca boy jël devant yi xool nitu démb yi teg leen ci devant yi nitu tey dafa neex ñu ñëw dafa neex ñu ñëw man de su ma neexee buntu kër Waly toog fa ba 7 heures du matin su ma duggee neex na su ma duggul neex na waaye su ma ñëwee yéeg ascenseur woo soxna Aïdara dañ may recevoir yéegal ma ca kaw ma toog wax ak sama frère li ma neex ak li ma ndax man bu dee sama kaa moom rek le naa ko ak Mar Yacine keroog ba ma demee Vogue bu ma convoqué ba ma dem këram rek le naa ko yàgg na waaye li ñu bëgg ñu defaraat toogaay. donc da nga jàpp ne biir Faramareen dañoo nekk di xeex ki nga xam ne moo di Oumou Sow. man ku ma xeex yàq nga ko ndax man maay Faramareen man Mar Yacine Meysa bi Waly ci boppam mënalu ma dara foofu su ma neexee damay fëx yéen jël micro wax te coow du ci bal du tàkk kooku nga ne dëgg du neex kenn du ñëpp ma bëgg kenn du ma waaw ñëpp samay càmmiñ lañu loolu mënul nekk parce que li problème bi mooy man Waly ëppale kenn du ñëpp ma bëgg kenn du ma waaw ñëpp samay càmmiñ lañu loolu mënul nekk parce que li problème bi mooy man Waly ëppale wu ma ci Raamdaan man maay Faramareen man maay Raamdaan foofu Waly bu tëggoon suba dem naa Vogue ci dimanche ba su tëggoon suba incha allah concert du ma sax xool ay nekk di laaj damay ñëw fëkk dugg këf micro may si xool ma xool ko ndax am na moom ay paroles yu ma jox ci temps parole yaa ko loolu laa koy indil dégg gi ma dégg moo tax ma xam fi ma koy te Mbaye si Ndiaye kon xam nga di nga ma yëngal nga ne may sa tend Daawur Mbaye galo Daawur Mbaye ci liggéey nga ne góoru moom i dani chéri soxna Aïdara ma pare nga ne ma mën a sañse ba foo jaar sax coow li dafay bari yaa ma jàngal loolu. waa léegi macha allah. chéri wallaay xoolal. nee na est-ce que nekkul li nga gëj ci seen Waly warulul li nga xam ne moom mooy seen taxawaay bi nga xam ne. non moom réeroowuñu mbir. parce que xam na ne man damay dem Amérique di busy time di nekk ca salon jigéenam boobu Makutu Konte maak moom macha allah non xoolal maay magam man doomu pël laa man doomu pël laa tooroo dola daniyanke la comme taanum koli tenge la comme taanum samba gilaaji te nag ci ngéwal gi dama cee bokk ndax Thione Seck kay sama baay ndax ba muy ñëw keroog ca Sorano daf ma ne sa baay ngi nii di ñëw déglu ma bu baax li may wax du ma ko daw ay géwal ñoo ma yar li may wax mooy man maay Mar Yacine Meysa Bigué moom mooy man su ma gëjee ci seenam moom du ko jaaxal xam na ne jàmbaaru jigéen laa te damay uti doole Amérique su ma ñëwee heure bu ma ñëwee moom ragal I don't care kon nag nañu ànd ci sincérité ànd ci dëgg te xam ne nag ñi nga xam ne ñoo bokk teen bi rek ñoom ñoo war a. d'accord merci beaucoup Moussa. merci beaucoup.